c'est révolu. màgget ñi la ñuy màgget ñëppay dem màgget ñi ñëpp la ñuy tëbal. genre révolution la daal bu. di nga printemps arabe xam nga printemps arabe lañ doon wax ay jamono. bii nag révolution Pastef bi la quoi. malheureusement sax que l'espoir tchadien là. le jeune là il a fait un très faux pas. justement il n'a pas été radical quoi. justement mais imaginez rek bokkoon ci nguur ñëwaat xam naa loolu. comprendre dañ ko nax ba mu dugal ko ci pouvoir. comprendre que. pourtant il pouvait réussir mais. non il ne faut booy jamais manger avec le diable booy dans le même bol même bu fekkee ni kudd bu gudd ngay yor bul lekk ak le diable. daf lay trahir quoi. donc su seen masra la xaw ma. comprendre que. kon daal nag gars yi ñoom toog daal. non noonu lay demee. kon daal na gars yi toog daal. noonu lay demee non man gisuma ci opposition bi képp kenn koo xamante ni. je pense que dina mën a am capacité pour mën a relever le défi. gisuma ko. ba fu ñu toll nii. fi mu toll nii laa lay wax ne gisuma ci opposition bi ku am capacité relever le défi. ah mais on a des anciens dignitaires ah. gars yi ne woon ci nguur gi xam état naka lay doxee. comme kan. ah mais bëri na fii ñi opposé wu léegi. comme kan. ñoom Amadou Ba Amadou Ba mu ngi fi ah ñoom Abdou Mbow ñu ngi fi ñoom Orobon. Amadou Ba moom kii rek dina ko doy soxla nu mu tuddati Amadou Ba moom biir APR rek doy na ko soxla ko xam voilà donc mu ngi noonu ñu jeexalee ko rek jëwrin ak ponk bi ñu ñuy xibaar que ne Adama Faye nekk le petit frère de Marième Faye Sall dañu ko daal di teg loxo ba mu ngi ci ab garde à vue li koy waral nag neen daal ab terrain la wàllum terrain affaire suuf ak yooyu noonu. moo tax ñu teg ko loxo way. àgguñ ci Mansour Faye. ci Adama Faye lañ tàmbali. Adama Faye je pense moo def Grand Yoff Adama wala. waaw moom nekkoon na fi Grand Yoff. il était même candidat ci élection. oui après ñu ci parrainage bi ñu rejeté ko justement ok mais na justice def liggéeyam du terrain dafa jaay terrain xanaa. terrain jàmbur wàllum suuf daal lañ ñu wax moom. mu ne ko wàllum suuf lañ ñu wax de. daa mel ni justice bi instant bi déggoo li ma la wax départ na de. ba tabaski bi passé. dafa mel ba assises yi ba ñu réformer ko ba nga jusqu'à présent am na ci ñoo xamante ni tey jii affaire bi war na leen laal te ba léegi ñu ngi seeni poste. ok kon daal comme ni ko gars yi waxee après tabaski moom lépp dina leer daal ba gars yi lekkee seen xar ba pare. est-ce que sax du am ñoo xamante ni fële la ñu war a tabaski ji waaw. ok mais ku mel ni Adama Faye gisoon nañ mu xaw a wute position sax ak président Macky Sall à un moment donné parce que moom ànduloon ci troisième mandat ànduloon aussi ci yenn aspects yooyu. il était contre la politique de Macky Sall. oui am na sax ñooy am lu leen boole woon ci suuf ak yooyu noonu. mais c'est la famille Faye Sall c'est la dynastie Faye Sall rek. ok kon daal ñu ñëpp dañoo war a rendre compte. normalement logiquement. ba ma wax naa la alalu dëkk bi la Ousmane Sonko moomu ko Diomaye moomu ko. mais problème suuf bu ñu ko bëggee lijjanti dina compliqué la jëwriñ parce que gars yi suuf si fii moom. boo jaayee suufu jàmbur gars yi dañ ko def boo jaayee suufu jàmbur lekk xaalis bi nag nooy def. seddoo buur ak njukki loxo gars yi de bii man bii yow bii keneen. te Macky Sall nga waxoon na ko ay jamono. coow li ëpp yi may fekk si fii si sama bureau bi. coowu suuf la suuf la way justement il avait dit. waxoon na ko way. te moo ci jiitu nag. loolu moom jaaxal. kon est-ce qu'on peut dire que le premier ministre a raison bu jëlee benn arrêté wax ne. lépp lu doon liggéey nañ ko taxawal. parce que peut-être am na lu mu comprendre et justement l'affaire de Doro Gueye également bi nga xam ne il parle de plus de 24. bàyyi yi ñu ko jox. 24 bàyyi plus de 1 milliard 200 1 milliard 300. oui 1 milliard 200. 1 milliard 200. te société jàmbur moo ko fay xaalis jàmbur joxe ay faux chèques. oui comme ça veut dire que problème bi xóot na trop justement. doo comprendre. corniche bi dañ ko def baaxul booy corniche bi dañ ko caxatee comme ay paxu kaña je te le jure. oui corniche bi baaxul. gars yi dañ ko séddoo moom borom doole yi. corniche bi baaxul dañu ko séddoo de. waaye mais na wax lu leer rek justice bi de toute façon gars yi amuñ intérêt di téye Adama Faye quand même. amuñu demi mesure en fait. xam naa ne bu fekkoon ne Mansour Faye la. foofu la gars yi di gën a. oui Mansour avec le Covid-19 certainement. ouais il va rendre compte justement oui. il va rendre compte xam nga kooku moo fi menacé woon journaliste yi.
Babacar Fall la woon. boo ma ko posé ma. porter la plainte. Sénégal neexoon na de. arrogant mais arrogance bi nekkoon ci am génération politique boobu dafa jéggi woon tey quoi. Sénégal neexoon na de. Sénégal neexoon na trop moom. voilà wàllum déclaration politique générale bi parce que ñu ngi ñuy xibaar que ne loolee du ñàkk ne fii ak ay fan yu néew en tout cas danañu ko abal parce que ñu ngi xibaar que ne le premier ministre Ousmane Sonko va bientôt faire sa déclaration. A déclaré le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye moo ko daal di annoncé mu ne le ministre était en visite de chantier dans la banlieue ci li nga xam ne rek moo di en vue de la préparation de l'hivernage annonçant la déclaration de politique générale du premier ministre. Il promet du changement au Sénégal avec le nouveau régime doon ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko moom Cheikh Tidiane Dièye nekk un très proche collaborateur ñi nga xam ne rek moo di ñi fi nekk actuellement. On peut s'attendre justement ak Assemblée nationale ak la physionomie qui a un peu changé du yomb de. mooy yomb nag. gars yi ay motion de censure et cetera et tout. waaye bu ñu fi duggee ci motion de censure gars yi dañuy tas assemblée bi. daal gars yi anticiper kii bi. élection yi kon te loolu arrangé wul député APR yi ak Benno Bokk Yaakaar yi. gars yi bëgg nañ fayee ko ba kii de bëgg nañ fayee ko ba décembre de. waaw. yaay bëgg nañu fayee ko ba décembre de. ok. voilà je pense que li nga waxtaanee léegi mu ngi nii mu ne justice Adama Faye aurait été auditionné par la DIC voilà mu mel ni que ñoom amuñ ci certitude le beau-frère de l'ancien président Macky Sall Adama Faye est présentement à la division des investigations criminelles selon la journaliste Ngoné Saliou pour une audition. La source renseigne qu'il s'agit d'une affaire de terrain à suivre voilà donc mu ngi noonu je pense que moom Ngoné Saliou mu joxe information bi xóotul ci waaye nag njortes na daal ci wàllum suuf daal la ko moo tax ñu daal di ko yóbbu fa fekkee diwaanu division des investigations criminelles ci fàttali moom diwaanu Grand Yoff gii la dëkk doonoon na sax candidat waaye parrainage moo taxoon jotuloon jàll ñu ngi doon wax it que dafa am lu ko booleeg président Macky Sall ci ay mbir yoo xam ne mbirum famille ak mi ni mel moo taxoon finalement je pense que digganteem ak moom neexuloon mu doon amal ay déclaration sax yu xaw a tàng yu métti jëmale ko ci président Macky Sall en tout cas mu ngi noonu jawriñ ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm di la sant. jaajëf Bamba kon bàyyi la nga dem jaay café gannaaw Cheikh Omar Talla mu ne da ngay jaay café kay ñu bàyyi rek chantier bi gën a kii xam naa Israël ak ñun vendredi incha allah. voilà jërëjëf ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. waaw jaajëf di sant di gërëm. di jaajëfal ñëpp ñu doon suivre sur le plan national ak international. incha allah jërëjëf merci beaucoup ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom jawriñ di jaajëfal également Cheikh Anta mu nekkoon ci xarala gi c'est politique la woon lii lañ leen indiloon tey ci li nga xam ne rek moom lañ doon daal di waxtaane di jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal it ñu doon ñu seetaan nga xam ne saa su ne rek dañuy wéy dañuy teewlu à travers les programmes de Feeling Dakar TV ci kanam tuuti incha allah équipe fii la dinañu teew fas yéene yaatal li nga xam ne mooy tout ce qui est fait divers fas yéene ko yaatal ak yéen rendez-vous est pris incha allah demain à partir de li nga xam ne rek moo di tôt le matin ci convocation Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw également 14h dinaa fi teew ci xibaaru Feeling Dakar TV ak beneen émission c'est politique ak wax sa xalaat ñu leen jaajëfal bu baax di leen gërëm di leen sant ñu fanaan jàmm jërë ngeen jëf. del déglu del xool